njëriñu sarax lay ñëw tey pour waxtaanee ko ak yéen mu nekk nag mbir mu ama am solo te nit ñu bari dañ koy faral di négliger. ñaareel di nga nekk si ay jafe-jafe di nga nekk si ay difficulté fu nekk nga dem fu nekk nga yóbbu sa xaalis wàllu sëriñ alors que bu ñu la doon jox ay sangati sangat di la jox ay téere ngay takk am na si yoo xam ne sarax moo koy mottali. yaa ngi si ay jafe-jafe moo xam jafe-jafe diggante la si wàllu sëy moo xam da ngaa bëgg am koo sëyal mbir mi yéex moo xam da ngaa am benn liggéey boo nekk liggéey bi dëgër yaakaar yi tas bëgg-bëgg yu dul sotti wala feebar yu lay faral di dal am na si yoo xam ne benn mbiskit ngay génnee rek sa aju faju am na yoo xam ne benn tàngal ngay génnee sa aju faju am na yoo xam ne fruits yi sàngam ngay génnee yi dugub yi mboq yi suukar yi meew ak yoo xamante ne nii ñaare lu si gën a bëri am na sarax yoo xam ne sarax yu ñëpp bokk la yooyu moom mun naa si ñëw waxtaan si yéen naa leen jox ay secret yoo xam ne sarax yoo xam ne ku nekk mën na ko def loolu ñëpp si bokk yem mais dafa am ay sarax yoo xam ne fokk rek nit ki def istixaar maanaam istixaar bi wér nag laa waxuma ay istixaar làmbatu maanaam seet boo xam ne bu ñu la seetalee dana mën a décortiquer nit ki saraxam lan nga war a génnee lan nga war di def ban biddiw moom la sa mbir jàpp yow lan nga xam ne moom nga war di def à chaque fois su ko defee say mbir day gaaw loo nekk yàlla si def tawféex loo jublu mu sotti loo jëm mu antu loo xëcc mu ñëw te kenn du la catu kenn du la mën a liggéey kenn du la mën si yow dara loolu nag lu si gën a bëri ak itam jafe-jafe boo mënti nekk moo xam feebar la moo xam sëy la moo xam loo bëgg la lu mënti doon dafa am yoo xam ne seet nag moo koy génnee seet bu wér comme képp koo xam ne bëgg nga ñu seetal la si wàllu istixaara moo xam si mbiru bopp nga bëgg a seetlu wala wàllu diggante wala wàllu biddiw wala nga bëgg a xam sa sarax loolu bi nga ñu yónnee message su numéro boobu 76 605 63 19 am na whatsapp boobaa incha allah rabi dina la xoolal sarax boo xam ne yow moom nga war di def dina la ko wax si jamono ji ngay dund itam jafe-jafe yi ngay dund ban sarax moo ko mën a dikkanti lan nga war a def pour mën a génn situation yi nga nekk kon yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ne kenn waru ko di ko négliger ma leen koy faral di ko wax di leen ko waxaat naa leen jox nag ay secret sarax yoo xamante ni ku nekk mën na ko def mburu di ko génnee sarax baax na ñu koy wax ak xubsu ndaxte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu doon wax ne ñu ñaan baax na day leen ñaan yàlla waaye nag sarax mooy lonk mbir mi nga xam ne tey dafa ñëw te takk sarax moo koy lonk mu mën a wàcc ku génne àddina dañ koy saraxal kuy gën a àddina dañ koy saraxal tabaski dañuy génne sarax weeru koor dañuy génne sarax kon sarax dafa nekk mbir mu baax a baax waxuma nag ñu ñuy jàppale leen nax si ay génne lii génne laa di la génne loolu loo xam ne sax yow mën nga koo génne te du la jëriñ am na ñoo xam ne itam si sarax yi leen di génne loo mën leen di leen di nax kon sarax lu wér la waaye nga jaarale ko si jaaruwaay bu am solo nga jaarale ko si jaaruwaay bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg mooy xaqiiqa bi kon mburu di ko génne sarax baax na di faral di génne saraxu ndox suba teel wala naaj bu tàng ndox mu sedd baax na lool day nekk sa ndox wala ay butéelu ndox di génnee ñaari kilo mboq ak ñaari kilo dugub ñaari kilo mboq yi dañ koy sarax góor ñaari kilo dugub bi nga sarax ko jigéen di faral di génnee saraxu fruits yi baax na fruits yi moom di ko faral di génne sarax baax na lool di faral itam di génne saraxu suukar bekk ak biscuit ak tàngal di ko jaxase dégg nga di ko sarax ay xale baax na lool dégg nga di faral di saraxu ñebbe waaye ñebbe bi nag boo koy saraxee nag moom loolu pour soxla yi bëgg muy faju la cat yeeg làmmañ yeeg bët ak nga bëgg sa lépp yàlla di la si dimbale ñebbe ngay waaye ñebbe bi boo koy saraxee boo ko commencé maanaam lundi bu jot day génne saraxu ñebbe bu weex lay doon lundi bu jot te boo koy sarax ko mag te na nekk ku jigéen mag bu jigéen dégg nga di faral di génne saraxu guru tam baax na ñetti guru yu xonq ñetti guru yu weex di ko def ba si alxemes soow tam di ko faral di génne sarax baax na waaye soow bi boo koy génnee sarax mën ne nekk juróom-ñaari mbuusu soow ñett yi nga sarax ko ñetti xale jigéen ñeent yi nga sarax ko ñeenti xale yu góor maanaam di togg ñam sa biir kër cere waaye cere bi day nekk cere ak boo mënee ut sequ tiir boo xam ne da nga koy togg mu nekk cere mais waa kër gi buñ ci lekk kër gi bu si kenn lekk nga yéene ko sarax ko ay nit ñu ñëw lekk si ñaanal leen dégg nga saraxu gerte baax na gerte xott yi di ko génne sarax baax na ceeb di ko génne sarax baax na waaye dafa am yoo xam ne nag yow sa saraxu bopp la yow nit ki loolu nag pour nga mën koo xam nag foog ñu defal benn istixaar boo xam ne dina mën a xam yow sa dëgg-dëgg sa sarax lan la jafe-jafe yi nga dund lu ko waral ak li nga xam ne yaa ngi koy bëgg lañ war a mën a def ba loolu mën a sotti loolu nag sa mbiru bopp la nit ki la ñuy jël xool turam ak turu yaayam mën ko xoolal kon loolu tam képp koo xam ne ittuwoon na ko rek bu ñu yónnee message ci numéro boobu noonu 00221 76 605 63 19 incha allah rabi dinañ ko xoolal kon ñu ngi yem fii yéen a yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu